dañu wax ni fi nga xamanteni ni yaakar na ni ñi fi wara tok ñep ñun lañu koy dopp dimbalé ak seen bop ñuy ñaan ñu bayyi ñi nga xamanteni ni ñom ñoy yi nga xamanteni ñom lañu wara dalal ñu ñew tok fi ci salle de tante bi ñi nga xamanteni nak ñu ñoy mbokk yi ak famille bi ak amdi jamme ak xarit yi ñu jël dem toge li nga xamanteni ni ñom lañu fay dalale dali ci bir lolu nenañu buñu ko démé denc buñu jullé ba nopi ba yobbu ko ba dem ba ñew fi lañu dëd fuwaté fi ci li nga xamanteni moy tante bi mais ñu bëggon rek ngeen dimbali ñu ngeen genn bâche bi ngeen tok parce que nak service d'ordre bi defé na li li nga xamanteni ni la def moy ko ni wax ni dimbali leen lool ngeen meñu lool dimbali leen lool Assalamu alaikum. Ñu ngi ñaan wax yi ak xëccoo bi jarot. Ñu ngi leen koy ñaan. Les spectateurs de Rokhas TV ñu ngi seen organisé woon fi nga xamanteni mom moy achat ginaaw bi nga xamanteni ki di Pape Momo Diop te kon tay nak ñu amal li nga xamanteni mom moy cérémonie gis ngeen téwa amna ben auto bu ne ci ay natangom nga xamanteni ñu la nan tobantel ci melni Khalilou Fadiga Alassane Dour ci melni tamit Elias Cissé Alain Cissé nek tamit capitaine nga xamanteni mo non capitaine Lyon yi nga xamanteni ño nekkon ci jongante bobu di coupe du monde 2000 fanweri minute mo dess arika war nonu di gemo tamit pour ñu dem ci mom moy soxna mu ci ginaaw so yere bu wer ñi ñu doon xaar kalam kalam ñepp ñew nañu voilà monsieur le ministre mu ngi ñew ak délégation non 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 gis na délégation bi nga xamanteni mom moy su ko defé voilà mu ngi non génération 2002 yek si nañu mu melni ki nga xamanteni mom moy ministre matar ba mom moy wajjo fekk lañ fi dem sen ay pap ministre délégation bu am solo bi nga xamanteni mom la andal sen ay wayju muy génération ñom alhaji sega saxo ñom ñoo fi jitt parents yi xarit yi dekkando yi ñu ngi wax ñep génération 63 dañu né parking bi ñu réservé won bo ba légui ma ngi koy répété wa sal tigé ñew na yu génération 1963 ñoo ñu lé fekk ñu ñi juddo bu ñu ñi li tok di lén di jox forma génération 2002 ñew na yu ñen nit ci ñoom and ak seen soxla monsieur le ministre ak délégation ñu ngi yegg si préfet yi noonu di yegg ñu gis si suñu frère El Hadj Souleymane Ndoye président du conseil départemental gis si aussi les maires ki di nuyoo noonu mooy Mamadou Diallo moom itam ancien international kon délégation ministérielle bi ñëw na Imam Pape Ndaw dal de Korea l'adjoint au maire à Alhaji Seydou Diouf honorable député waye bok ci monde sportif bok ci délégation bu monsieur le ministre waye recevoir nit ñi Ousmane Thiané Sarr di fierté tege ñew na dalal gañ yi monsieur le commissaire merci gis nañu liggéey bi sous la houlette du commandant Diaw su ko defé mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ñu wàññi coowli may leen ñu tuuti rek waa